salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi noo ngi santaat sunu borom subhaanahu wa taala di julliwaat ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di feddliwaat sunu yaakaar cheikhuna Ahmadul Xadim di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. mbokk yi noo ngi amaan mbégte àndaat ak yéen fii ci jumaa ju mag ji nga xam ne moo nekk ci dëkkub Cheikhul Xadim bi di Touba ànd ko ak commission bi nga xam ne ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu séntu weer wi te Serigne Mouhamadul Mamoun Boussa imam nekk ci bopp ba Serigne Abdou Diop imam yore kaddu gi ñu feggoo ci ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ci njiital Serigne Abdou Lahad Boussa Maasta mi nga xam ne moo leen fi teewal ak bokk yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale yëpp ci région yi ak ci département yi ku mel ne Serigne Bassirou Mbacke mu Serigne Abdoul Khoudous nekk ca Daarul Moxti waaye ku mel ne Serigne Modou Mbacke si jiite représentant xalif général des mourides yi waaye ak commission bi nga xam ne ñoo nekk Dakar ñoom ñëpp la ñuy àndal ci séntu bi ni ñu ko baaxoo defee nag saa yu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent jotee bu ñu noddee timis ba julli ko ba noppi Serigne Abdou Diop imam dana wax ci rajo jumaa ji ne Serigne bi ne nañu séntu weer wi te ko ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko suñu noppee dana ñëw ci buntu soow bi nga xam ne moo jàkkaarloog tëli Alaaji Babacar Kebe Njuga yal na yàlla dolli ngërëmul yàlla ci moom su ko defee àndandoo ko ak bokk yi di ko séntu lépp li ci am nag danañ jokkowaat ak kër Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha dañuy bàyyi ak Serigne Abdou Diop imam mu indi xabaar yi nga xam ne ci la ñu sukkandiku ci ndigalul Serigne bi. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ni ko Serigne Fallou Galas waxee rek nin ko baaxoo def danoon ko muy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wu ne Serigne bi danoon yebal ci jumaa ji nu yéene fi wax ne nañ séntu weer te lu ci waaye xam nga ñëw yëgle ko tey jii nag ci altine ji kon doon ñaar fukki fan ak juróom-ñeent di def nan ko daa defee ba bu noppee dañuy toog ci soow nag di séntu weer wi ak di taatam xibaar yi ci gox yi bi ñu ko defee nag ba waxtu wi ñi noddugee te gis déggun fenn fu nu wax ne gis nañ ko amun ci benn xibaar it booba lan daal di jokkoo kër Cheikh Mouhamadou Mountakha yëgal ko bi ñu ko yëgalee mu ne loolu doy na kon mën nañoo yëgale ne tey jii ci ñaar fukki juróom-ñeent suba mooy fanweereelu fan wi suba ci talaata ji kan weeru digg wi benn fanu àllarba lay doon kon nu xamee ko noonu ñu ngi sant bokk yi ci jàpp yëpp nag dana ci waa Muxaddamatul Xidma ak sëñ Mor Asta Touré mi nga xam ne moom it da ci sonn lool du te dinu faral di woo ak sëñ Bassirou ni ko sëñ moom sëñ Abdou Khoudous Daaru Musti moom it da ciy def ay coono yëpp ak mboolem mbokk yi rek kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kon mbokk yi weeru feeñut dañuy mottali fanweer àllarba mooy doon benn fanu diggi incha allahu rabbi kon samedi moo war a nekk wala dimanche mooy war a nekk màggaluk Daaru Salaam dimanche mooy doon màggaluk Daaru Salaam fukki fan yi ak juróom di àllarba ci la ñuy tàmbali njàngum kaamil mi kon fukki fan ak juróom-ñeent di ci digg wi war a dëppoo dimanche mooy doon màggaluk Daaru Salaam ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen balu àq wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.